على ربى الأنس شيدنا مدارسنا بالآي نروي فؤادا كان عطشانا أهلا وحبا. الدرس الثاني عشر جرس المدرسة سمرب أكل به. ماذا يقول لن لي وح الجرس سمربي؟ ماذا يقول لن لي وح الجرس سمربي؟ day wax rin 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 yaqul da bëgg wax ya awlaadi yeen samay doom ya amalal bilaadi yeen yaakaari réew mi hayya gaaw leen ila durusi jëm ci leçon yi muslihatin nufusi ay aji defar bakkan yi. sonal bi bu dee tëgg noonu muy tëggee bu fekkee sonal bi école bi la moom day wax xale yi nga xam ñooy jàng ci naa leen yéen kat ëllëg yéen la réew mi yaakaar ci ngeen defar ko kon nag ñëw leen jàng leçon yi nga xam ne mooy defar seeni bakkan ba bu ëllëgee ngeen mën a defar réew mi. ko defee rin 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 wastaxiloo na ngeen soxlawoo bi jiddin ci ak farlu fi kulli shay'in ci mépp mbir mujjidin muy aji jariñ mbir mu am jariñ mu ne na leen jaral ngeen sonn ca bu baax a baax. ta'allamoo jàng leen sixaaran mbir mu ngeen di ay gone li tas xadoo ngir ngeen texe kibaaran mbir mu ngeen di ay mag. bi ngeen tolloo nii ci ngone da ngeen jàng bu baax a baax ndax bés bi ngeen doonee mag dund gu neex ànd ak texe li ñuy wax bonheur. rin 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 wajj taxidoo na ngeen farlu fii kulli fànnin ci gépp fànn li tax du moo ngir ngeen mën a liggéeyale bi ci moom alwatan réew ma. faqidmatul awtaani liggéeyal réew yakat fardum farata la xalal insaani ci nit. mboolem xeeti fànni xam-xam yeeg fànni xarala yi na ngeen ca góorgóorlu ba mën ko bu baax ndax ngeen mën a liggéeyal réew mi bu ëllëgee ndax kat nit ku ne farata la ci moom mu liggéeyal réew ma ko yàlla boole. بالقيم العظيمة جدولا نسقي الحياة محبة وفعالا هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. هي هكذا قيم النجاة تحثني فأخوض فيها للنجاة نزالا. لا تسأل